auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. kon mbokk yi ñu ngi commencé téere bi nga xamante ni moom mooy nahju xadaa il xaaj di téereb Sëriñ Tuubaa xaadimu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. di téere boo xamante ni téere la boo xamante ni day jàngale yar ak ay teggin. Sëriñ Tuubaa defoon ko ci loo xamante ni murid yi ñoo ko sàkk woon ci moom ngir mu defal leen téere boo xamante ni daal dañ ci mën a jàngee ay yar ak i teggin. maanaam sëriñ bi tamit daal di koy taalif muy téere bu am solo. bismillahi rahmaani rahim mu ne bismillahi maa ngi tàmbalee ci tur yàlla ci samay wax ak samay jëf. arrahmaan yàlla muy aji xéewale xéewal yu dijj yi ci àdduna muy xéewal gi nga xamante ni maanaam doomu aadama yi yëpp ñoo ci yemoo muy président baag kadul président ak maanaam doomu aadama yëpp buur baag kadul buur ak ñëpp a ci yem. waaw ndeg ment yeeg nga xamante ni ak xayawaanaat yi yëpp rek ñoo ci yem. maanaam yërmande la joo xamante ni daal yàlla moom séppiwu ci kenn ña koy moye ña ko gëm ak ñëpp la ci yemale ñoo ci bokk yem. arrahim yàlla nga xamante ni mooy xéewal yu sew ya ci àllaaxira muy xéewal gi nga xamante ni nag daa am ñu ko yàlla jagleel képp rek te mooy ñi nga xamante ni gëm nañ ko te topp ko. yërmande jooju ñoom la ko yàlla defal ëllëg yawmal xiyaam yàlla nañu suñ borom boole ci barkeb sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wasalla yàlla doole tara allahu yàlla ala sayyidina suñu sang muhammad te mooy muhammad wa ala alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabam wa sallam tam dolli ko woo tasliman dolli ak wóolu. ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dolli ko teraanga ak jàmm moom ak ay saxaabam ak ay ñoñam. waxoon nañ ne ay ñoñam buñ ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ci jublu rek mooy ay waa këram yi nga xamante ni ñoo ko gëmoon te toppoon ko. xasbuna doy nañ allahu yàlla wa ni'mata amul morom al wakiilu yàlla mi ñuy wakiilu. mu ne yàlla doy nañu te doyloo nañu ko. xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu yàlla doy nañu te doyloo nañu ko muy baat yu am solo. ndax boo xoolee ci alquran rek jamono yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf nañ li nga xamante ne mooy xare Uhud nga xamante ni mu nekkoon xare bu metti woon ci jullit ñi nekkoon xare bu metti woon ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni ba ci ak mujjanteelu dundam moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma ngay fàttaliku ca maanaam bi nga xamante ni moom mooy maanaam li ñuy wax xajjatul wadaa mooy wax discours bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee def. teewul sax ma ngi ci doon fàttaliku ñooñu nga xamante ni ñoom lañ faatoon ci saxaaba yi dañ bokkoon ci waa Uhud. mu doonoon xare bu doy waaroon ba nga xamante ni keroog bañ ci jugee di delluwaat Madina xawoon nañ sax mënuñu woon dox ndax ay blessé ak ay gaañ yu bari woon nga xamante ni keroog bañ paree ca xare ba ba ñuy julli sax dañoo toogoon doon julli nga xamante mënuñu woon taxaw ndax mettiwaayu xare ba ak coono yañ ci daj. nga xamante ni ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu delloo yéefar yi kat seen xel da leen ay jaddaat ci ne kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xare na ñoom moom ba nga xamante ni ñoom daanaka li desoon ci ñoom bëriwut. ñun daal lu tax ñu leen di bàyyi rek ñuy delluwaat dañu leen war a jékkri daal seen xar yet seen xel jaddaat leen bañ leen ñun daal dañuy delluwaat Madina ngir nag maanaam jeexal leen. ñoom ñëpp ñu dajoo ca Màkka jaayante na ñun nag moom dañuy dem rek maanaam jekkali leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam. ba xibaar ba yegsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy tiital saxaaba yi di leen wax ne leen waa Màkka da nga mer lool te seen xel yadd na leen lu tax maanaam ñu bàyyi leen rek te jekkaluñu leen. waajaan nañu ak mbooloo mu bëree bëri ndax ñëw rek dalaat seen kaw. waaye nag fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. waaw nga xamante ni bañ leen ko waxee noonu leen tiital waaw mooy faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. nga xam foofu wakiilu lañ def yaa tawakkul mooy benn ci maqaama yi nga xamante ni gaa yi yàlla yi danañ ci faral di jaar wakiilu ci suñu borom subhaanahu wa taala ndax yàlla tamit boo ko wakiilu sa mbir it moom moo ko yor.
muy baat yu am solo ci nit ki mu di ko fàttaliku waxtu mu tollee ci xat-xat ak i jafe-jafe fàttaliku loolu am na solo lool bàyyiwaat yàlla ak ay mbiram. mu ne innamal a'maalu naka jëf yi binniyaati yi nekk na ci yéene wa innama li kulli imrin naka bépp camsi maa la nga xamante ni nekk na ci la nga xamante ni maa nekk na ci la nga xam ne waaye yéene na ko. mu ne nag jëf yëpp rek mu ngi tënku ci yéene ndax nit ku ne la mu yéene rek moom la ko suñu borom di fay subhaanahu wa taala. jëf yi la ca am solo moom mooy yéene ja ndax moo tax sax ci sariya lépp loo xamante ni doomu aadama daf koy def rek ñaar dañuy bëgg mu ci ànd ak yéene daal ndax yéene ji dafa am solo lool ci lépp loo xamante yaa ngi koy def. mbir mën naa xeebu lool ci kanamu nit ñi nii waaye yéene ja nga am ak dogu ba ak pas-pas ba ca mbir ma mooy tax suñu borom fay la ci fay gu yéeme yoo xamante ni ci bëti nit ñi nii maanaam boo koy def dañuy yaakaar ne sax lu tuuti lay doon waaye pas-pas baag yéene ja mooy tax suñu borom fay la ci fay koo xamante ne bu doy waar lay doon. moo tax doomu aadama bi ci mbir yëpp maanaam dañ koo tënk ci yéene li nga yéene rek ci mbir mi ngay def rek maanaam loolee la suñu borom di fay ni yéene ja nu mu toll rek suñu borom mën na laa fay loolu waaw. wa fil xikam yi nekk na ci xikam man képp koo xamante ni talaba sàkku na al amra mbir wa jadda mu farlu ca wa jadda mu am ko. man xaraa ku fëgg al baaba bunt wa lajja mu nuuru ca wa lajja mu tàbbi ca. nee na bokk na ci xikam dañuy wax ne képp koo xamante ni day sàkku am mbir te di ko sàkku teew koo bàyyi rek bu yàggee faaw mu am loolee. maanaam mbir boo ko dee sàkku teew koo bàyyi maanaam bàyyi woo benn yoon sax ca rek bu yàggee faaw rek da nga am mbir moomee. mooy nag ko man képp koo xamante ni nag ko man xara al baaba wa lajj man xara ku fëgg al baaba ab bunt wa lajj mu sax ca mooy wa lajj mu nuuru ca mooy sax ca rek wa lajj mu daal tàbbi ci buntu woowee. boo téye di fëgg ab bunt bàyyi woo bu yàggee faaw nga tàbbi ci buntu woowee. waaw maanaam li ñuy wax consistant maanaam dafa am solo ci mbir mi ngay def nga daal di ci maanaam nga nekk ku consistant ci benn mbir nga xamante ni ku ñëw fekk la ci mbir bu ko dem bàyyi la ci mbir mi nga nekk ci benn mbir moo xam ne daal da nga ci kii daal da nga ciy sax rek bu yàggee faaw rek nga daal di am loole. loolu nag moo xam ci àdduna moo xam ci mbir lu jëm ci yàlla moo xam lu mën a doon looy fëgg te fa bàyyi rek maanaam boo dàyyiwoo rek bu yàggee faaw buntu boobu day daal di ubbiku nga daal di dugg ci biir. wa fiiha bokk na ci xikam man am saka ku jàpp boppam anil fuduli wala ay caaxaan odda liméef na ko min arbaabil uquli mu bokk ci way xelu yi. nee na képp koo xamante ni téye na boppam ci ay caaxaan nga xamante ni lépp loo xam ay caaxaan la ak ay mbóorante yëpp mu téye ci boppam kooku nee na fépp fu ñuy limee borom xel yi maanaam def su ko jéggi. waaw képp koo xamante ni daal téye na boppam ci ay caaxaan waxtu ñuy lim borom xel yi rek maanaam di su la teggi. wa fiiha bokk na ci xikam man koo xamante ni laa yusqitu du merloo nafsahu bakkanam laa yurdi du ko gërëm rabbahu boromam. nee na képp koo xamante ni du merloo bakkanam ci benn anam waaw képp koo xam du merloo bakkanam ci benn anam waaw maanaam kooku nee na yàlla du ko gërëm. waaw képp koo xam daal doo merloo sa bakkan ci benn anam rek maanaam lu mu bëgg rek yaa ngi ci rek nee na kooku yàlla du ko gërëm. wa fiiha bokk na ci xikam man faala ku jëf macha la ko soob laqiya mu tasanteeg maasa la ko naqari. sëriñ bi nee na képp koo xamante ni dangaa jëf li nga xamante ni moo la neex nee na faaw rek nga tasanteeg li la naqari. waxtu boo xamante ni yow li la neex rek ngay def nee na yow na nga séentu rek la la naqari ndax nekk ci li la neex am li la neex amul fenn loolu yàlla garanteelu ko kenn. képp koo xamante ni daal dangaa nekk ci lu la neex rek moom séentul li la naqari moom faaw dina ñëw. wa fiiha bokk na ci xikam man laazama ku tàqoog mujahadatu nafsihi jihaad ak bakkanam faasa mu texe inda xululi ramsihi fa wàccu bàmmeeram. nee na képp koo xamante ni tàqoo na ak jihaad ak bakkanam nee na mën naa metti lool waaye nag waxtu woo xamante ni
yor nañ ko ci bàmmeelam ba mu dugg ci bàmmeelam nee na boobaa mbooleem coono yum dajoon ci jihaad bakkanam boobu dana ko fàtte ndax boobaa yàlla dana ko defal ak texe goo xamante ni texe goo xamante ni ak texee di du ca toppaat nee na daal képp koo xamante ni sax na ci jihaad bakkanam nee na buñ ko duggee ci bàmmeelam rek faaw rek ak texe dana ko am. wa fiiha bokk na ci xikam yi man taabaa ku topp ar rasula yonente bi naa la mu am xay rasul ngën gi fajug aajo nee na képp koo xamante ni topp na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faaw rek dana am mbooleem fajug aajo yëpp ndax lépp loo xamante ni lu baax la yàlla da koo jël jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku topp ci moom topp ci ay ndigalam nee na kat faaw rek maanaam lu baax rek lay am waaw. waxaala wax na jaamiu haasil xikami aji boole yile xikam baytan aw bayt waaxidan wudi benn fi haasal maana ci wila maana wa huwa te moom mooy wa kulla man képp boo xamante ni saama woor na ani razaili ci walif caay-caay fa innahu nag moom yuftiru dees na ko dogloo bil fadaili ci ngëneeni Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ci nee na képp koo xamante ni woor na ci mboolem caay-caay nee na suñ borom dana ko dogloo ci ngëneeli képp ko woor ci caay-caay rek suñ borom defal la nga dogoo ci ay ngëneelam ok mooy nag mubaarakul ibtidaa yi lu ñu barkeel la ci ab commencement may munul intihaa yi lu ñu barkeel la ci ab yemukaay mooy nag téere bi njëlbeen nga la ci commencé njëlbeen nga ba fa mu yem lépp suñ borom daf koo def muy barke téere bu am solo nga xamante ni ak commencement am lépp barke la waaye ab yemuwaay itam lépp barke la wala hoo ñeel na ko aydan ba tey ziida dolleef na faydan bëbb baytun aw bayit aaxarun wudi weneen bayit fi haasal maana ci wula maana yanzimu boo xamante ni dana ko way maana xawli cheikhihi maana waxi sëriñam ba radiya yàlla na gërëm allahu yàlla taala kawen anhu ci moom waxuta moom mooy bayit woowa nag lay wax nee na dawlatul baatili mu ne nguuruk neen saatun aw waxtu la wa dawlatul xaqi day nguuruk dëgg ila saata ba bis penc mu ne sëriñ bi dafa wax ne moom kat dana woyaat beneen bayit woo xamante ni nee na sëriñam ba moo ko woyoon mooy maanaam mu ngi ci jublu sëriñ Abdou Xaadir al Jeylaani moom la ci jublu ndax moom sëriñ bi mu gën a àdduna dafa fekk ay waajuram yooyu yëpp nekkoon ci tarixa alxaadiri yi mooy nag sëriñam boobee bayit boobee nga xam daf ko taalifan waxoon ko nee na dana ko woyaat nee na lu mu waxoon mooy bayit bii la waxoon dafa waxoon ne dawlatul baatili nguuru neen saaxatin ak waxtu képp la wa dawlatul xaqi nguuru dëgg day la saaxata ba bis penc sëriñ dafa wax nee na nguuru neen nee na benn waxtu képp la nee na boo gisee nguur goo xamante ni nguuru dëgg ak neen la nee na du yàgg wenn waxtu képp lay am rek daal di jeex nee na wa dawlatul xaqi nag nguuru dëgg nag ila saaxata bis penc nee na loo xam ne nguur goo xam ne nguuru dëgg la moom nee na fii ba ilaa yawmi diini maam day sax ba faaw rek mu teg ci ne alxaqu dëgg thaabitun aji sax la wa amal baatinu daal nag neen nag wa in ala doonte kawe na tamit fa zaahiqun aji naxasaay la wa saafilun aji suufi la nee na ak dëgg day maanaam toujours mooy sax dëgg nee na toujours mooy sax doonte li ëpp ci nit ñi nekkuñu ci tamit du tee maanaam mooy sax ba faaw nee nag li nga xamante ne mooy ak neen nee na mën naa bëri lool tasaaroo lool ci àdduna ba ñëpp nekk ca waaye nag nee na lu mu kawe kawit du tee day naxasaay rek tey ci suuf rek la jëm waaw bismillahi rahmaani rahim nee na mu commencé nag ci téere bi wasalla yàlla dooli teral allahu yàlla taala kawe na ala sayidna sunu sang muhammad te mooy muhammad wa alihi ak ay ñoñam wa sahbi ak i sahaabam wa sallam tam dooli ko wóolu tasliman dooli ak wóolu
nee na muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan suñu borom doole ko teraanga ak jàmm moom ak ay saxaabaam ak ay ñoñam. xaala wax na ibnu sayqihi doomi sëriñam allazi sëriñam ba nga xamante ni laa yaxmadu allazi ka nga xamante ni laa yaxmadu du sant fii nafsihi ci boppam siwa ismihi ndare aw turam muhammad te mooy muhammad. nee na kii taalif nii xam nga ñaari nit ki buy taalif ñaari day wax kan kii taalif moom mooy kan daal. sëriñ bi di wax ne moom mooy doomi ab sëriñam Maam Mor Anta Sali xam nga moom mooy woy juram te moom it ab sëriñam la ndax moom moo ko jàngale boole ci moo tax muy wax ne doomi sëriñam jubli ci ne sëriñam moom mooy Maam Mor Anta Sali moom mooy doomam mu ne doomi sëriñam. mooy nag sëriñ Tuubaa nee na moom di ko neex ci boppam du len lu dul tuddee gi ñu ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na ci boppam daal gisul leen lu ko neex ci boppam loo xamante ni mën na koo ndamoo ci boppam wax ne kat lii neex na ma ci sama bopp lu dul nee na tuddee gi ñu ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na loolu dong la gis ci boppam lu ko neex. ok nga xam loolu lu yéeme la nga xam moom daal nee na man daal ci sama bopp lenn laa gisul sama bopp lu ma neex lu dul rek tuddee gi ñu ma tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alhamdu cant lillahi ñaan yàlla allazi yàlla mi nga xamante ni xad satara suturaal na ma ayibi yi samay ayib wakaana tam nekkal ma lii ñeel ma wa nasara tam dimbali ma. maa ngi sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ni moom fu mu toll rek jamono bu ne mu ngi may suturaal moom suturaal samay ayib ci jamono bu ne tey toujours mu ngi may nekkal tey di ma dimbali. subhanahu tudd naa sellam nga rabban muy ab buur kariman bi aji tedd jaare tabe na lii ñeel ma bi maa ci loo xamante ni xad xaada wamat na li sukrihi jëme ci ak cant ko. nee na suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni buur la bu tedd te tabe nee na jamono bu ne mu ngi may wombatal lépp loo xam ne aw yiw la di ko jëmale ci man ba tax na man mënuma koo ñàkk bañ a sant te toujours ci sant ko rek ci laay dëkk. mooy na yàlla moomee nga xamante ni toujours lépp lu baax mu ngi ko ma dimbali ci man mu ne waxu moom allazi yàlla moomu jaala moo def xusnal adabi rafeti ay teggin yox fii muy nëbbu jahaaratin ak réer wa qobxa nasabin ak bonok askan. nee na yàlla tamit moo def ay rafeti teggin nekk loo xamante ni day nëbbu ak mbon di nëbbu li nga xam mooy ak réer. nee na boo xoolee aw askan bu ñu nekkee ñoo xam donte askan wu tuuti la it wu suufee ci bëti nit ñi nee na buñ amee ay teggin da ngay gis ne askan woowee lu mu suufe googu de nit ñi dootuñ ko gis ndax maanaam teggin ya ak rafet teggin nañ am moom mooy nëbb loolee lépp. nee na nag yàlla moo def rafeti teggin nekk loo xamante ni toujours day nëbb ak réer. nit ki bu amee ay teggin rafet nit ñi bu ñu gisee sax dañuy jàpp ni kii borom xam-xam mag la ndax teggin ya moom mooy nëbbu doonte xamul dara teggin yi am mooy nëbbu loolee. nga xamante ni moom mooy nëbbu ak réeram nëbbit doonte askanu mbokkit dafa nekk askanu suufeet nit ñi fu ñu gisee dañuy jàpp ni ci askan wu rëy ci la bokk fekk maanaam ci bëti nit ñi maanaam mën nañoo gis ne kii daal askan wu rëy ci la bokk fekk amaana ci askan wu suufee la bokk. xam nga askan moom amul benn askan wu tuuti waaye nit ñi tamit ñooy xool seen bopp léeg-léeg ñooy gisee nit ñi naan fii askan wi la bokk askan wi la bokk fekk askan yëpp benn la askan yëpp yem ndax ñun ñëpp ci maam aadama ci lañ askan woo. wa xassa jagleel na ahlal ilmi ñooñ xam-xam wala aadaabi ak ay teggin ñooñ ay teggin bil fawzi ci texe bis sawaabi ca jub ga wa sawaabi ak yool ba. nee na yàlla tamit moo jagleel ñi nga xamante ni ay borom xam-xam lañ ak tamit am ay teggin boole ci yàlla moo leen defal li nga xam mooy ak texe ak jub ak yool boo xamante ni ëllëg bu leen ko suñ borom fayee wax dëgg dana nekk fay gu rëy. suma salaatu topp dooli teral bi salaamin dolli wóolu raaxin aji yéeg ala si ki nga xamante ni irtaxaa yéegoon na alal buraaxi ca fasu buraax sayidina mooy sunu sang addaayi ki aji woote ilal xalaaqi jëm ci bindaakon bi axsani aadaabi ci rafeti teggin fil axlaaqi ca jikko ya. Muhammad te mooy Muhammad wa ali ak ay ñoñom
assubaaxi ña di woy jiitu wa saxbi ak saxaabam alxaawini ña di woy làq fadlal baax yi ngëneelu yàlla mi aji des. nee na mu ñaan yàlla suñu borom mu dool teraanga ak jàmm ci ki nga xamante ni moom moo yéegoon ca fasu bu raax wa te kooke mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom day woote jëmale ci yàlla mi nga xam mooy bindaakoon bi te woote gi nag yëpp rek mu teg ko ci ay teggin yu rafet. waaw teg ko ci ay teggin yu rafet nga xamante ni yonte moo ëpp ay teggin ñëpp te moo jàngale sax ay teggin waaw nga xam ne suñ borom daf koo tagg ci jikko yu rafet wa innaka la ala xuluqin azim nga xam moo ëpp ay jikko yu rafet képp kuy rafet jikko rek yonte bi sallallahu alayhi wasallam moo la ëpp ay jikko yu rafet sax moom moo la xamal jikko yu rafet ak jikko yi nga xamante ni yàlla gërëmu ko waaw moom moo ëpp li ñëpp jikko yu rafet te moo ko jàngale jikko yu rafet mooy yan waaw kay laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axiri wa zakara allaha kathiran waaw nee na yonte bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom def na ci moom ay melokaan yu rafet yu am solo yoo xamante ni képp koo xamante ni yaakaar na yàlla ci àdduna ak àllaaxira yaakaar na suñ borom ëllëg yawmal xiyaam rek na roy ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais nag suñ borom yàlla na dooli tiraag ak jàmm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak ay saxaabam ak ay ñoñom yi nga xamante ni ñoom jiitu nañ ku bokkut ak ñoom saxaaba yi nga xamante ni làq nañ ngëneelu yàlla mi nga xamante ni mooy aji des ba faw mu ne fa athbatu saxaloon nañ ñoom saxaaba yi an nasaxa laabire bila shiqaaqin ci dul ak ŋaayoo is ngir malaku moomoon nañ an nufuusa bakkan ya bistirqaaqin ci ak jaamuloo nee na ñoom saxaaba yi dañoo nekkoon yoo xam dañoo saxoon ci laabirante te laabire ga duñ ko teg ci ak ŋaayoo ndax laabire boo ko tegee ci ak ŋaayoo rek dootul amati solo ndax bu boobaa ak werante lay jur waaye dootul nekkati ak laabirante moo tax mu ne ñoom saxaaba yi dañoo saxoon ci di laabire tente ci seen biir laabire goo xamante ni amul benn ŋaayoo ndax lu ko waral mooy dañoo moomoon seeni bakkan nit ki su moomee bakkanam su boobaa nga xamante ni lépp lu muy def rek maanaam yàlla la ci njëkk a jiital su boobaa buy laabire nit dana xam nu mu koy laabire te dana xam fi muy jaar ba laabire ko te du am benn werante du am benn ŋaayoo ndax nit ki sax léeg-léeg mën nga ko bëgg a laabire waaye ca baat yi ngay jëfandikoo ak na ngay waxee dana tax laabire yi dootu ko déggati waaw moo tax nit ki daa am noo koy laabire boo ko bëggee laabire waaw am na noo koy laabire rek soo baa loolee donte am na njariñ sax dootu ko mën a jariñoo ndax léegi boobaa day jur li nga xamante ni mooy ak ŋaayoo waaw ni nga koy joxee rek ni nga koy joxee laabire gi maanaam lu am solo la ci nga xam ko waaye nag am na noo koy joxee rek soo baa ak ŋaayoo lay jur goo xamante ni maanaam dootu amati njëriñ mooy nag ñoom saxaaba yi dañoo nekkoon ñoo xam dañuy laabirante toujours ci seen biir te laabire du am benn ŋaayoo ci seen biir da ko waral mooy dañoo moomoon seeni bakkan fa atlafu sànkun nañ al amwaala alal ya bi leen faaxin ci ak dundalante bilaari a innaas yi ci dul ngistal ci nit ñi bilaari a innaas ci dul ngistal ci nit ñi wan ni faaxin ak naafiq nee na ñoom saxaaba yi toujours dañ doon dimbalante ci seen alal dañoo sànkoon seen alal ci dimbalante ci yoon yàlla te dawuñ ko def ngir ngistalante ci nit ñi ak naafiq nee na taxutoon ñu doon ko def tamit ndax nit ki mën nay dimbale alalam toujours ñëpp yàpp na ci yoon yàlla moo tax mu di ko dimbalee wala yàllaa tax muy def fekk yàlla taxul muy def mën naa niru ne tamit yàllaa tax muy def fekk yàlla tax muy def ndax maanaam boo xoolee li ci ëpp rek ñaar yi maanaam la koy waral muy def maanaam day ngistal ci nit ñi ngir nit ñi xam ne kii kat toujours day dimbalee ci alalam moom daal lu mu am rek bokk ko nit ñi lu mu am def ko nii lu mu am def ko naa fekk loolu lépp muy def yàlla taxul mu di ko def moo tax loolee maanaam def ngir jëm yàlla dafa am solo waaye booy def ngir nit ñi rek bu yàggee yàlla daf lay bàyyi nit ñi te nit ñi amul fay ñoo xamante ni mën nañ la ko fay moo tax ma ne ñoom saxaaba yi dañoo sànkoon seen alal ci dimbalante ci yoon yàlla te dawuñ ko def ngir ngistal wala ak naafiq
wa wathiqu dëgërloo woon nañ bi naafi ci aji jëriñ ji razaaxi kay wërsëgalaa kon ba tawakkulan ci ak wakkiilu alayhi ci moom fil arzaaxi ci wërsëgee mu ne ñoom saxaaba yi dañoo dëgërlu woon ci yàlla mi nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni mooy wërsëgalaa kon bi ñoom dañoo jëloon seen mbir yëpp wakkeelu ko yàlla mi nga xamante ni moom moo yor wërsëg tey wërsëgale waaw nga xam dañoo ne ñàpp rek dëgërlu téye ci yàlla mi nga xamante ni moom mooy aji wërsëgalaa kon bi mooy li suñu tubaab dina wa siqtu bi rabbil arsi nga xam daf ne ñàpp rek ci boromam subhaanahu wa taala nga xam te ñoom saxaaba yi dañoo téye woon ci yàlla dëgërlu ci moom mi nga xamante ni mooy wërsëgalaa kon bi mu ne kaanu nekkoon nañ ñoom saxaaba yi zawinti laaxin di boromuk boy ilal uxra jëm àllaaxira is ngir waajahu ba nga xamante ni waajahu dëgmal nañ ak darata wujj ba bi talaaxi ci ak fase nee ñoom saxaaba yi dañoo nekkoon ñoo xamante ni xam nga adduna ak àllaaxira dañoo mel ne ñaari wujj mooy nag ñoom saxaaba yi dañoo fase woon adduna jëm àllaaxira nga xam dañoo xam ne adduna ak àllaaxira ñaari mënu leen a boole mu ngi mel ne courant ak ndox mënoo leen a boole ci benn ndab waaye nag ñoom saxaaba yi nga gis ne adduna àllaaxira kenn mënu leen a boole ci benn xol ñu daal di far fase adduna rek daal di dëgmal li nga xamante ni moom mooy àllaaxira lam yatruku mos ñoo bàyyi les zorin ngir am tiit aw imlaaxin wala ragal ñàkk amram menn mbir minal mu dabbirin mu bàyyi ko ci aji dogalaakoon bi kii minal mu dabbirin ci kii dogal mbir yi alxallaax yi tey aji bind ci waaw bal li fi nekk sabatu saxoon nañ fil amri ci mbir yi bil aswaaqi ci maanaam cofeel lam yulhi mus leen a yitteel an walif ko rinal aswaaqi ko moom marché ya ma nee na ñoom saxaaba yi mus ñoo bàyyi ndigalul yàlla ngir tiit wala ragal ñàkk musta tax ñu bàyyi ndigalul suñ borom subhaanahu wa taala ne ragal ñàkk wala tiit dong musta tax ñu bàyyi ndigalul suñ borom subhaanahu wa taala li fi nekk kay moom mooy toujours rek dañ daan sax ci la suñ borom digle nga xamante ni ànd ca nag ak cofeel ak bëgg nit mën naa sax ci mbir te du ca ànd ak cofeel bëgg waaye ñoom ñeen saxaaba bi ñoo soxoon ci maanaam digalu suñ borom boole ci ànd ci ak cofeel ak bëgg ko tamit boole ci nga xamante ni marché bi li muy neex maanaam mus leen a dëdduloo walis li leen yàlla suñ borom digal nga xamante ni buñu masaana nekk ci marché bi bu julli jotee dañ koy bàyyi dem julli ci bu ñu woowee ca xare ya dañuy bàyyi lépp teg ko dem ca loolee ba loola féete boor ñu doog a ñëw delluwaat ca marché ba waaw mooy lii alquran di wax ne rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaami salaati wa itaai zakati yaxaafuuna yawma tataqallabu fihi alqulubu wal absaar mooy ñoo xamante ni rijaalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah nga xamante ni jaay meeg commerce mi yëpp maanaam taxut ñu fàtte li nga xam moom mooy fàttaliku seen borom waxtu fàttaliku seen borom jotee rek dañu daal dem ca loolee ba mu yegg waaw nga xam marché beeg njaay mi li mu neex lépp du leen tax a fàtte li nga xamante ni mooy fàttaliku seen borom waaw loolu tamit du leen tax a fàtte taxawal julli waxtu wu julli jotee danañ ko bàyyi dem julli bu azaka jotee danañ joxe azaka te loolu lépp rek ñu ngi koy def ngir di fàttaliku bis ba nga xamante ni danañ taxaw teew ci kanamu suñ borom subhaanahu wa taala mboolem lu nit ñi defoon lépp rek maanaam suñ borom mu ñuy kiriyaay ci xol yi ba lépp feeñ waaw yàlla tamit fay ren liyajziyahum ahsana ma amilu ku ci nekk suñ borom fay la say jëf ba mat sëkk lépp loo jëman ci lu baax rek suñ borom delloo la ko wa yazidahum min fadli mu ne wa kasafu wuññoon na du jannatal avaaxi lëndëm mi gox yi bil ilmi ci xam-xam wala amali aku jëfe wala wifaaxi aku dëppoo nee na ñoom saxaaba yi ma nee na gox yi lim doon lëndëm lépp ñoom fexe nañ ba lëndëm gi ñu dàq ko ba nga xamante ni lëndëm nga sori na fa nan lañ ko dàqee mooy ci xam-xam lañ ko teg ak jëf ci rafet ndax loolu ku sell ki di wax ne
jërul ngay jël sa jaasi ngir dàq fi ak lëndëm waaye fexeel ba yoru jikko yu rafet saa boo yoree jikko yu rafet rek nee na ak lëndëm daal di sori kon ak lëndëm niñ ko fiy jëlee maanaam du xaxar du not du mbuugal du bund xataal nit ñi lëndëm liñ ko fi jëlee rek mooy da nga koy teg ci xam-xam ak jëf gu set goo xam ne day tegu tamit ci xam-xam da nga koy boole xam-xam ak jëfee ñaar yooyu nga boole pare su ko defee daal di dàq ak lëndëm jëlee ko fi boo xoolee Serigne Touba jëlee na fi ak lëndëm te yëkkatiwul jaasi notul kenn bund xataalu kenn te li mu waxoon ne man may jihaad ci xam-xam te saari xam-xam nga xamante ni jëlee na fi ak lëndëm te jaasi jugut kenn jooyut kenn amul xol bu naqari te kenn ñàkku sa alal tojuñ këru kenn lakkuñ këru kenn te maam jëlee na fi xam-xam jëlee na fi ak lëndëm te nu mu ko jëfee mooy tasaari xam-xam noonu lañ koy jëfee waaye jërul xëxër jërul leen moo tax mu ne saxaaba yi ñoom niñ jëlee ak lëndëm ci àdduna mooy ci xam-xam lañ jàpp ak jëfee jàng xam-xam ak jëfe ko nañ def ba daal di fiy jëlee li nga xam mooy lëndëm teg ci na mi dëppoo ci seen biir mooy ànd doon benn waaye nit bi ñu àndut doonuñu benn tasaaroo faaw rek maanaam duñ mën a def liñ bëgg waaw wa'tasimu bi hablillahi jami'an dañuy bokk nekk benn ba pare daal fii doog a jëlee liñ ci mën a bëgg a jëlee mu ne akrim yéem naa ak tedd bi him ci ñoom saxaaba yi min saadaati ay sang xusaaqin ñu di way ñëw xaasu ñoo xam ne làqu nañ alxalaawata neex ga minal mazaqi ca mos ga mu ne saxaaba day cëy nee na yéem naa leen suñ baa leen cëy saxaaba yi ñoom day yéem naa leen lool ñoom day ay sang lañ ñu teddoon yu yéeme yoo xamante ni ñu xamante ni dañoo ñawoon lool boole ci yeewu woon ñoo xamante ni day seen ak yewwute moo tax tey sax lislaam yegsi fii mu yegsi tey seen yewwute moo tax tey jii maanaam liñ am nii ci lislaam ñu mën cee maanaam mën cee jot ba di ko mën a jëfee nii muy saxaaba yi neen daal ñu yim na ak tedd nga ci ñoom ay saxaaba yi ay sang lañ ñu tedd yu muusoon tamit boole ci ñoo xamante ne day nee na xaasu xalaawatan minal mazaqi xaasu ñoo xam làq nañ alxalaawatan neex ga minal mazaqi ñu mos nee na ñoom day bañ ñamee yàlla saf maanaam bañ ñamee yàlla mu saf leen te lam leen saf neex lool nee na moo tax ma am nee na mu bàyyeetuñ ko dañ kaa téye rek waaye mu bàyyeetuñ ko benn yoon mu ne alayhim yàlla nekk ñoom ridan ngërëm ulaax yi goo xam ne naata santeeg bi xii ci moom man ka nga xam ne ixtawaa làq na siyaadatul atlaaxi canguk boyal ga waaw muhammad te mooy muhammad salla yàlla doo tara alayhim albaaqi yàlla mi aji des wa saxabi ak i saxaabaam waali ak ay ñoom wa saxbi ak i saxaabaam al atbaaxi ñay déyee asamaan al atbaaxi ña di déyee asamaan nee na mu ngi ñaan nee na ñoom saxaaba yi yàlla na ngërëmul suñu borom sax di nekk ci ñoom ba faw ngërëm loo xamante ni yàlla dana ko yaatal sax ba suñu borom nee na man boole waale ci man ñi nga xam mooy xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ngërëmul suñu borom sax dakk ba faw waaw ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ni moom mooy sangu ñëpp nga xam képp kuy am ak sang ak kawee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo la ko ëppale nee na kooku kat mooy Muhammad yàlla na yàlla dolli teraanga ak jàmm moom ak i saxaabaam ak waa këram ñi nga xamante ni dañoo kawe woon kawe goo xamante ni dañ leen di seen kawe ga dafa kawe ba nga xam ne dañ leen di misaalee comme kawe ak asmaan comme asmaan ni mu kawee noonu kawe ak saxaaba yi noonu leen di misaalee ndax kawe gu yéeme ak fañ toll ci seen borom subhaanahu wa taala